Waaw, salam alaikum population Malika. C'est Mamadou Moustapha Ndaw, le chargé de communication de Pastef Malika. Voilà, donc prise de parole, c'est juste une information qu'on voudrait lancer à l'endroit des populations de la commune. Dans la logique du mouvement qui a été lancé par le président de la République depuis son élection, nous avons une logique de action citoyenne, de sétal sunu réew, de sétal sunu gox ak gox goxati. Tay ji ni le 5 du tombek avant veille ouverture école bi ñu jëm président de la République à travers son ministère de l'environnement ak le ministère de l'éducation, le ministère de l'Intérieur et le ministère des forces armées dijjee ko ñi nga xamantene mom moy école yi nek ci Sénégal. Biñ ko défé nak tay ji wa Monep bu Kër Massar ñew tan école Seydi Anta Gadiaga pour dire ko fi. Waye biñ fi excès tay dañoo bëggoon à travers li fi xew tay ñu profiter en tremplin pour lancer un message à la jeunesse particulièrement de Malika. Leur dire que il y a une femme, une responsable du Pastef Malika du nom de Tata Fatou Ndiaye pour mettre en place une plateforme, un mouvement pour la vie des autres. La vie des autres, comme nous terme désigné, moi s'intéresser au bien-être ni nga xamantene ñom nga bokol communauté. Bim ko défé aussi mu xalat né pour lolu nga mettre ko en œuvre, il va falloir nga mettre lu concret lo xamantene mom mokoy accompagner. Ci ñonu la créer un projet bu mu tuddé Setal ak Taral Malika, jital ci ki nga xamantene sunu frère la di un jeune dynamique, compétent bi nga xamantene lolu domaine am la muy Mansour Ndiaye, mu ne ko piloter mo projet bobu, mu nek un projet apolitique bo xamantene dynamique am ak logique nekul lenn dul wo ndaw ñi ci citoyenneté wo ndaw ñi ci patriotisme mais aussi inviter leen ci ay actions lo xamné da fay dakh insalubrité da fay dakh banditisme da fay dakh oisiveté kon lolu buñ ci fekk bu ñëwé tay ñu fekk nek fi tay dañuy jël suñu voix ñu porter ko en tant que patriote porter ko message bobu à l'endroit des populations de Malika xamal leen né cette plateforme là existe projet la bo xamanteni ñu ci wo képp kuy doomu Malika ko xamanteni setu Malika taaru Malika sécurité wu Malika amal na la njëriñ te jiital na la loolu mooy le message ñu ne ñaan nag képp koo xamante ne Sénégal defaru ñor na la képp koo xamante ne commune Malika mu ngi nekk à cœur na nga ñëw bokk ci projet bi jàpp si ñun moom ñu ngi si biir parce que nous sommes des patriotes lépp loo xamante ne nekkul politique parce que mënuñu génne suñu parti loo xam c'est un mouvement boo xamante ne defar réew mi moo ko tax a jóg dañu xam ne ñun lay jàppale parce que ñun képp koo xamante ne defar Sénégal moo la yëkkati dañuy jàpp ne ñun ngay liggéeyal parce que tey ñun lañ dénk réew mi ñuy woo jeunesse yëpp nag à travers Mansour mu conscience bi mu am xam ne on n'a pas besoin d'être dans un parti politique pour travailler pour sa commune kon yaakaar naa ne ay ndaw bu ñu def loolu ñu dañuy jël suñu voix porter ko audible wax ngir képp koo xamante ne da ngaa nekk ci commune bi nekk ndaw nekk jigéen nekk mag nga ñëw jàpp ne defaru Malika taaru Malika yegg ci commune yi ñuy cité en référence ce devoir la yow loolu moo waraloon prise de parole bi ñu ngi jaajëfal ñëpp wa salaamu alaykum wa rahmatullah